am ko ci ñoom problème la. plage yaa ngi fees terrain yaa ngi fut ba dañu waroon def nit ñu bàyyi nit ñi ñu dund nan daan dunde ku feebar faj sa bopp consultation 10 000 ku feebar yaay faj sa bopp. mais problème bi du loolu. soo xamee ni feebar état bi lay jël en charge. mais su fekkoon ku feebar faj sa bopp. te bu ñu yeggee foofu nag baan ni gëmmentu ñooy dal ci kaw ñi doon xam ni tëddoon nañ ba nelaw. waaw ko defee ñu yeewandoo ñëpp nag. ñëpp gaañoondoo noonu ñi su boobaa ñi yeewu. dinañ jël seen i mesure di masque wu di jël di def sës ko ci mesure barrière yi mais ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a def lu ma neex. léegi ma laaj la benn affaire. waaw laajal. bu fekkente ne ku feebar faj sa bopp. ñii feebar dem di wuti garab yi leen di faj ba garab ya manqué ñëpp feebarandoo fu ñu jëm. waaw léegi nu ñuy def naka ci fexe. def leen lii ñu la déedéet nii ñu nekkee rek. naka nu nii ñu nekkee rek. nan ñoom daal dañu leen a fal tekk leen fi ngir lu ñu jaaxal ñu lu jëntul ñu ko. waaw bu ñu teggi seen tànk. waaw jéem naa sottiwul warul tax nit bàyyi. waaw parce que kuy laaj réew mi ni su ma jéemee sottiwul damay bàyyi duñ la jox dara. xam nga kan mooy moytu feebar. waaw ku gëm feebar. gëm nañ ko kay ban. waaw gëm nañ ko gëm nañ c'est que Sénégal fii comme li waa ji wax sànq. boo nee nit ki del masque wu. masque di jar 300. waaw te moom suukaree sombim bi mu war a. bi mu war a reere da koy. Njaay dañuy wax problème. Njaay fii dëkk bi ku bëgg am masque fi waroon a séddale réer na ci camion yi. Njaay léegi kooku lu muy lekk. Njaay masque ku ko fi bëgg am ko gars yi am na ñuy masque de. loo wax nga ne ci ceeb yaa ngi. ma ne ko bu dee masque day jar 300. nañ jël masque yi tailleur yi defar nga xam ne yomb na man keroog buñ ma ci jaay téeméer waaye garaaw xëy na fa ma ko jëndee la. ngay fóot sax di fóotaat na. waaw kay bu fekkee booba dafay jar fanweer. nit war koo jënd te moom mi war a jënd loolu. genn waa libaru suukar bu mu suukaree sombi bi ay doomam di reere tëna ko du jël njëgu suukar sa di ko jëndee masque muy benn ceeb bi ñu fi waroon a joxe ngir nit ñi pour sombi si waaw pour sombi bi ceeb bi ñu waroon a joxe ngir nit ñi di ci sombi di lekk far na réer ci biir camion yi réer ci camion yi waaw demul dikkul gisuñu ko baan loolu noo koy lijjantee xalaas bi nit ñi bàyyiwuñ de liñ leen yan a diis nit ñi bàyyiwuñ de bàyyilikuñ parce que bu ñuy dégg ay 64 décès xam nañu ne feebar bi lu am la bu ñuy dégg yeneen ak yeneen ñi ngi jël seeni matuwaay Njaay mais nag bala nga ne naam nekk fa te neexi tànk laaj nga foo ko jóo mën a dox xam foo jëm da koo gën dëgg la ci Njaay maam ñaxalaa yooyu bàyyam déglu ma Njaay ci xibaar yi nga amee yooyu man dama wër dëkk bi gaa yi ñi ak seen masque yi seen biir poche du ñëpp de ak seen saag yi ñëpp fii ku bëgg masque di nga ko am du ñëpp de nit ñaa ngi maye ay masque mais nit ñi ñoo takkul masque yi lii daal moo ci xalaat na mu bàyyi gaa yi ku nekk xam nga mais ban dégg sa masque yi ñu de ko changé chaque 3 heures de temps da nga cee mën a jox nit lu ko doy waaw mais yii ñuy ñaw man maa ngi nii yii ñuy ñaw laa yor pour yow ñaw gi c'est gratuit lii nii waaw mais lii est-ce que c'est gratuit da ngay dem rek tailleur bi jox la ko ne la maa la ko waaw mais ñi ngi koy maye mais da ngay gis benn nit bu nekk ci dëkk mu ñaw lu tollu ay 10 000 masques maye ko en tout cas daal mu leer ñëpp ne feebar baa ngi fi te booy sàmm du yow rek sa bopp ngay sàmm suñu mag yi nekk suñu kër yi ak ñi feebar te nekk suñu kër yi feebar bi moom ñooñu attanuñ ko vraiment